parce que yàgg naa am xëy na lu ma metti ci milieu showbiz mais tey naqar bii ma am mosuma ko am parce que li tax ma am naqar du liñ ma waxal maag Viviane wala baatu giwin bi loolu mettiwu ma drapeau xaw ma nu mu tudd drapeau LGBT bi nga xamante ne man teg nañ ma taf ko loolu moo dagg sama xol parce que réew mi ku ne dégg nga càgga giwin góor jigéen kon loolu waruma mën a metti te ki nga xamante ne moom moo ma ko waxal ku déglu audio bi di nga xam ne ay waxu fen la mais juste rek dama bëgg leeral ba pare wax sénégalais yi ne leen man El Hadj Abou Bilal dafa mel ne dama am ak moom problème boo xam ne yëguma ko te souvent baax na nit bu la jëlee di la waxal yu ñaaw lu ëpp fukki at te xamoo yow loo ko def baax na ngeen dem ci kanamu yoon atte leen pour nga mën a xam nit ki bu dee dama koo tooñ ma baalu ko ci kanamu yoon sama digganteeg moom jàmm am ci bu fekkee ne nag tooñu ma ko moom moo ma buggul parce que xëy na moo xam li tax bugguma mu wax ko devant tout le monde yoon tàqale ma Kouthia ba faaw parce que fii ma yegg si tey dama bëgg sénégalais yépp déglu ma ak xel te bañ ma déglu ak xol ndax c'est la première fois ma tudd baatu Kouthia nar cee teg ay mer bu ma mer ci moom mën naa am ba ma àndeek moom ba tey aw ma dara lu ma neex mais c'est la première fois tey ma taxaw pour leeral pour sénégalais yi xam mooy kan El Hadj Abou Bilal muy Kouthia maa ngi ko xam 2011 ci benn restaurant bu ñuy wax Obama bu nekkoon Jëppal ma demoon fa reer yi ànd ak samay copine ba ma demee reer yi place ba ma yeggee boo siiwul boo gisee ay nit ñu siiw da ngay méfier wu parce que étranger ngay nekk ci seen biir ba ma yeggsee ñi ma àndal ñëpp naan pourtant diwa nga ne ndax du Kouthia rek fa nekkoon ku ñuy tudd diwa nga ne man ma toog fi ma toog yëngatuwuma ba nit ñëw ne ma yow de dañ laa war a def ngay liggéey rajo ndax rajo dalaa jàpp xam naa ñoom luñ mës a def la pour am ci ay jigéen man Kouthia musuma ko demander aide xaw ma Kouthia ba àddina sosoo bu weesoo plateau yi nga xam ne toog nañ ko liggéey mag Kouthia musuñu toog waxtaan communiquer Kouthia xamuma man xawma Kouthia naam ba may xale dama ko daan seetaan mu nekkoon comédien bu ma neex ndax ni mu daan toppandooyee nit ñi ku ne yàgg nga déglu Kouthia ba ngay xale ci rajo yi mu lay reetaanloo loolu laa xam ci Kouthia ba jour bi ma dajee ak Kouthia ci benn restaurant bu tudd Obama moom ak ñeneen ñu siiw nekkoon fa nit ñëw ne ma dañ la bëgg a présenter xam nga Kouthia ma ne waaw Kouthia dama koy dégg mais xaw ma ko ñu ne ma dañ la koy présenter pour mu jàppale la ndax yow dangaa rafet nga liggéey rajo RFM la ne sama xarit ne ma Endo yow da nga bëri tiitar ñi ma àndaloon ñi ngi may seetaan ku mel ni Ndey Xujja ak Ndey Faatu Xumma ak Pa Moussa ñooñu lañ àndaloon reer yi jour boobu laa mës a dem ci bërëb boobu jour boobu laa fa mujj ndax man li may génn bariwul bañ ma présenté Kouthia moo déplacé wu ci taabalam ñëw ba ci man ndax bañ ma ko présenté man rus naa jug parce que dafa bëri woon ay nit damay rus a traversé nit yi nii rek dañ ne ma Kouthia ya nga ne nuyu ko ma ne ko nii moom mu juge taabalam ñëw ci sama table parce que jamono jooju peut-être tuuti naa bokkul ak tey def ay piercing te piercing xewul woon te am na yoo xam ne boo ko defee ci sa kanam dina attirer góor mu déplacé wu ci table am ñëw ci sama table ne ma ça va ma ne ko ça va bien mu ne ma noo tudd ma ne ko man Endo temps yooyu Endo Mbay lañ ma doon woowee ñi ma xam ñëpp xam nañu ma mu ne ma Endo yow kay dangaa rafet moo tax ñu lay wax Endo ma reetaan ne ko merci beaucoup mu ne ma yow yaa bëgg a def rajo ma ne ko ah waaw mu ne ma yow duma la yóbbu rajo télé laa lay yóbbu jox ma sa numéro téléphone ma présenté la Maître Diop temps yooyu ku tudd Maître Diop moo nekkoon RFM directeur général bu RFM man xawma kuy Maître Diop bañ ma présent ba ma joxee Kouthia sama numéro Kouthia ma dem mu dem woowu ma ba benn jour affaire bi def na 1 mois Kouthia dog ma woow ci defe naa 77 0300 ma wuyu
koo kan la boobu sama doom a ngi am su ma juumul 4 ans ma wuyu ça va koo kan la Endo ma ne ko waa koo kan la mu ne El Hadji Abou Bilal rek ma jug fi ma tëddoon ci canapé bi ndax kontaan naa comme woo na ma te waxu liggéey lañ wax ma jug ci canapé bi di wax ak moom di jaabante ci biir salle bi naan ko waa Kouthia noo def man sax sa numéro bi dama ko pertoon moo tax woowuma la mu ne ma ah yow kay doo dara boobu ba tey déggante wuñ ma ne ko billaahi damaa xamul appel yi ban moo ci sa numéro ndax damaa enregistré sa numéro mais binduma tuur mu ne ma waa juste dama la doon wax ni ndax yaa ngi ci liñ doon wax ba tey ma ne ko ah maa ngi ci kay ma ne ko man ma commencé di yërëmtalu ndax jigéen laa divorcé naa awma liggéey bëgg naa liggéey ma ne ko maa ngi ci kay ma ne ko man Kouthia damaa divorcé am doom bu am 4 ans ma ne ko te bugguma mukk nit ñi gis ma ci lu dul liggéey ma ne ko te sama jëkkër bi ma divorceel rus naa tas ak moom Kaolack ñëw ba Dakar mu dégg ma ci ñàkk fayda mu ne ma dinaa la jàppale ba du la dégg ci ñàkk fayda mu ne ma baax na dégg naa la dinaa la woowaat mu coupé ba mu coupé aw ma yaakaar xalaatuma sax ay nopp ak yooyu comme jour biñ gisantee ci réseau bi lendemain bi woowu ma waxul ak man dama naan kii nobbu ma xalaatuma yooyu kon mënumaa préparer sama bopp alors ñu dawalaat beneen 15 jours rek mu woowaat ma ne ma allo ma ne ko waa kookan la mu ne ma El Hadji Abou Bilal ma ne ko waa Kouthia na nga def mu ne ma yow sama numéro enregistré ko ma ne ko ankay maa jaar ci sa tur fekk na man nit boo xam ne laa ba nii may wax ak yow tey soo ma présenté sa nit bala maa enregistré numéro am lu leer moo ñuy boole man du ma tëb enregistré nit soit dama koy fàtte soxla ko di ko wër wala ma xam ne kii xaw ma ci lan damay war a intéressé ba ma koy enregistré mu ne ma léegi dama lay jox rendez-vous ma ne ko fan mu ne ma xam nga kër Djiboka ma ne ko kër Djiboka mu ne ma waaw da ngay ñëw télé ba kër Djiboka en face nga dugg ci koñ boobu ma ne mais kii li tax mu wax ma kër Djiboka te télé bi nekk Médina ndax man boobu xaw ma Dakar bu baax miinu ma fi pour man RFM Médina la nekk mu ne ma non télé bi mi ngi kër Djiboka ma ne ko kër Djiboka fu mu ne mu ne ma soo ñëwee ba rond point Gondal wetu Méridien tali bi jëm Méridien man xaw ma Méridien mosuma dem Méridien ma ne comme daf may expliquer bëgg ma jàppale du ma nekk sax di ko won ne ko xaw ma ko muy découragé di coupé ma ne ko waa xam naa ko pour bu ma coupé Kouthia rek ma laajte koñ bi ma wax ba ma yegg loolu c'était 2011 ma am doom dëkk Cité Port sama doom am 4 ans ma jël scooter laa dawal ànd ak ku ñuy wax El Hadji Konaté mi ngi France di ma dégg sama benn frère Médoune xam na ko waa Colobane lañ dañuy jaay dàll El Hadji moo taal T-Maxam man sax maa dawal ba TFM maag El Hadji ak may tooñ ma ne ko bàyyil ma dawal ndax ñu xam ne am naa jàpp pour que mu yomb ma daa di dem ba ma nee cëpp TFM yàlla mi dara tawul ma dugg TFM fekk mu nekk kër ma laajte ba fiñ ma wax ma ne ko allo Kouthia mu ne ma ne ko yegsi naa buntu kër Djiboka rek Kouthia génn ak benn sabadoor bu marron ak jiin la sol sabadoor bu marron ak jiin génn jour boobu Kouthia génn di ma jël restaurant bi ñu daje xooluma ci Kouthia bu baax jour bi ma Kouthia di jël si pour ma dugg TFM laay soog a xool Kouthia ne kon kii mooy Kouthia ok ñu dugg naka lañ dugg TFM automatiquement rek ma ne ah fii de kër la ndax ba ma duggee man gis naa ay lal foofu gis fa ay kuddu gis fa lu ne ndekete boobu kër la ñu koy aménager télé Kouthia ne ma kër gaa ngi nii ma ne ko ah dëgg la kay ma toog ba ma duggee toog rek Bouba Ndour yegsi ba Bouba Ndour yegsee ne ma ça va na nga def ma ne ko ça va bien mu dem dëpp ne ma koy seet ma ne ko man Kouthia moo ma fi indi dama war nee na dafa war a def ak man benn pilote lañ ma waxoon mu ne ma dañuy def benn pilote ok dañuy def benn pilote Bouba Ndour ne ma pilote yow ñaata at nga am ma ne ko man du ma xale de sëy naa ba divorcé am doom mu ree mu ne ma sa ñaari pompon yi nga mel ne Luz Clarita après mu ree dem jamono jooju Bouba Ndour du Kouthia ku ne xam nga Bouba Ndour ndax mi ngi sëy ak Viviane rakku Youssou Ndour la ba ma ko gisee xam naa ne ki yey Bouba mu ne ma ok c'est bon Bouba génn dem Kouthia dugg ci biir génnaat ñëw ne ma ñëwal ñu enregistré pilote bi yàlla mi dara tawul intention Kouthia foofu mënuma ko woon xam ndax man nekkuma ci xelam
man mënuma xam ndax Kouthia daf ma dugal ci télé bi pour wan ne ma laa yegsi nga ci télé bi dugg nga am nga liggéey pour mën a jaar ak man feneen mënuma xam lu ne ci boppam mais man sama bopp laa xam ba ma duggee rek nekk ci studio bi automatiquement sama xel dalul ndax maa ngi naan man de xalaataguma sax ay nopp ak ay ñàkk fayda mais dama ne ak fii ñu ma dugal nii duma ko réussir parce que man musuma def télé dégguma tubaab jànguma xawma lan mooy télé c'est la première fois ñu dëppal ma caméra lii duma ko réussir ma wax ko ma ne ko ay Kouthia xam naa de ba ma gisee caméra yeeg yëpp nag ma am confiance ne ko xam naa danga may jàppale de mais lii moom duma ko réussir mu ne ma ankay dinaa la jàppale pousse la di nga ko réussir mais Kouthia fi ñu toogee yàlla bu nee waaw waaw rek lay doon ñu def pilote bi mu ne ma yaay indo ma ne ko maay indo na nga def yaa ngi seetaan yaa ngi ci TFM sénégalais yaa ngi lay seetaan ñu def émission bi mu wax ci ma tontu ñu def dialogue man ak moom affaire bi famille Youssou Ndour ñoom dañ bëgg lu leen di reetaan loo man xaw ma ne ñoom ñi ngi ci régie bi di ma seetaan Ibou Ndour ak Ndiaga Ndour ak Bouba Ndour ñi ngi ci régie bi matériel yi bees ñu doon ko installé kon ma Kouthia ñi ngi ci studio bi mais ñoom ñi ngi ñuy gis ci régie bi ba ma paree dem sama yoon ñibbi defuma ci sama yaakaar parce que dama naan man de fii defuma fa luñ may jëlee et puis foofu wéet na wéet boo xam ne man gisuma fa kenn xanaa buñ may jël ci télé dinaa gis ay nit ndekete Ndiaga Ndour Ibou Ndour Bouba Ndour ñu nga ca régie bay monté seeni matériel ok Kouthia pare dem régie di seetaanaat man ak moom li ñu def ñoom ñëpp ñu koy xool di ree Ibou ak Ndiaga ak ñoom ñëpp ne ko xale bi dafa intéressante dafa saf xorom dafa firi moom sax ñaata at la am Kouthia ne leen moom am na doom ba divorcé na ndax Kouthia moo ma nettaliwaat lii man loolu fekkuma fa mu ne ma gars yi intéressé wu nañ ci yow de ba ma woowee ay 22h fekk pare nañ enregistrement ay 18h ma ñibbi ay 22h 23h rek Kouthia woo ma ba ma woowee nag ci laa ne soit day nekk waaw jël nañ la wala déedéet Kouthia woo ma ne ma allo Indo na nga def ma ne ko El Hadj na nga def yaa ngi ci jàmm mu ne ma ça va ma ne ko affaire bi noo ko gisee mu ne ma top ma ne kii li mu bëgg waxu ko de kii daf may nax rek ba mu nee top nag ma ne lii yomb na dafa yomb trop ma dugg ci télé bi noonu enregistré benn yëf maîtriser wu ma ko ñu ne ma top ma ne xaama bàyyi sama xel nag ci laa commencé nag jour boobu laa commencé di bàyyi sama xel ci Kouthia ci boppam ñu toog ba ci lendemain nee na ma top le lendemain 11h Kouthia woowaat ma te ma Kouthia xamante nañ ay presque mois wala 2 mois musuma woo ñu gisante face à face bëccëg def benn pilote muy commencé di ma woo chaque jour ma ne naa ko déglu parce que wërsëg fu ne lay jóge mais bu ma fàtte mukk ni man dama tas ak sama nawle yor doomam te am na fu ma nit ñi xaar man loolu laa mës a jiital ci sama yoon ok Kouthia xëyaat la 11h rek woo ma ça va Indo na nga def ma ne ko maa ngi fi mu ne ma tey nag dangaa am rendez-vous ak Youssou Ndour ma ne du jàll kii nee na man lay kàmbal lii du jàll démb pilote bi ok tey mu ne ma Youssou Ndour la soxla ma ne kii daal lii du jàll kii man lay nax lii du jàll ma wax ko sama xarit yi am ak El Hadj ma ne leen Kouthia dafa neex ñu ne ma bàyyi sa xel rek nante nga man damay toog ak ay góor waxu góor laay wax yëfu góor laay def ma wax ak xale yu góor yi ne leen mais Lège kii daf ma bëgg a nax waaye Lège na ma dala mën a nax xanaa dootoo nante bàyyi sa xel yow demal rek Lège déposé waat ma chaque jour El Hadj moo ma daan déposé mu déposé waat ma TFM jour bi mu ma ne Youssou Ndour moo la soxla maak Lège ñuy wax ci yoon bi ma ne ko Lège xam naa damaa nar a yegg rek mu ne ma finalement Youssou Ndour daa am réunion ñëwul wala nangam du ma gis Youssou Ndour ma yegg si dugg rek damaa toog 5 minutes Kouthia daf ma nuyu ça va Indo ma ne ko ça va bien mu ne ma toogal fii ma toog dama toog 5 minutes rek Youssou Ndour jóge ci porte bi ci gannaaw dugg biir TFM mi ngi sol Aziz bu weex tàll moom itamit ak pantalon jean loolu duma ko fàtte ba mu duggee biir TFM Youssou Ndour ñëw ne ça va ma ne ko waa tonton ça va bien mu dem romb ba mu rombee Kouthia ñëw ci man ne ma grand bi ñëw na léegi xaaral après ñu gis ko nag foofu nag sama xel dal ma ne kii de daf maa bëgg a jàppale te yàlla tax xam naa parce que kii lim def nii yëpp ci 2 jours ma def pilote bi ok ñu xëy mu ne ma Youssou la soxla ma ñëw wuyu si gis Youssou Ndour ma ne leen lii moom dootul caaxaan ndax Youssou Ndour dugg na ci affaire bi dootul fo ma pare
ñu gisanteeg Youssou Ndour foo xamante ne ci télé bi moom la njëkk a def salle de maquillage waañ la woon ba muy nekk kër ndax fa la boo assiette yu bari nekkoon. Youssou Ndour recevoir ñu foofu mais avant moment recevoir comme Kouthia moo ma fa dugal dañ toog di xaar man ak Kouthia Youssou Ndour ne Abou Bilal Kouthia ne ko waaw mu ne ko kaay. ñun ñaar Kouthia di jug rek na ma ñu dem. ñu duggandoo Youssou ne ma ça va na nga def noo tudd mu ne ko Amina la tudd mooy ki ma fi indi. Amina ça va bien ma ne ko ça va Youssou ne ma may ma 2 minutes ma wax ak Kouthia normal na ndax Kouthia moo ma fa yóbbu ma génn Kouthia ak Youssou ne ci biir ba ma toogee maa ngi naan Kouthia de moo ma indi ba fii xanaa du wax ak Youssou lu ma war a yàqal xam nga rek Sénégal toujours da ngay am xel mu teey ma ne waaye bëgg na ci ndam parce que nee na ma pilote bi ok na fexe na ba ma am rencontre ak Youssou Ndour fekk na Youssou Ndour ay frère am ñëw na ñu won ko pilote bi mu ne leen kii kala ñu ne kii de Kouthia moo ko fi indi mu ne leen xale la de mais jéem leen ko toppatoo ngeen xool âge am bu fekkee ne mat na pour génn télé ngeen génn ko ci télé bi mais bu fekkee majeurul bu mu génn ci télé bi parce que télé bi liir la te buñ fi génnee koo xam ne mineur la noonu yi mën nañ ñu topp indil ñu problème ay waa 2S woo ma dem ba ma demee toog ak ñoom ñu waxanteeg man li nga xamante ne ñoom lañ bëgg bañ waxanteeg man li ñu bëgg fi ma toog di wax ak ñoom ba nga xamante ne dara desul pour man ma accordé pour liggéeyee 2S ma gis benn numéro 813 xaw ma tag rek ma wuyu allo mu ne ma ça va kookan la Endo ma ne ko waa kookan la mu ne ma man la Boubacar Ndour rek ma ne ñooñu est-ce que mën naa génn wax téléphone ndax sama waa kër ñoo may woo sama doom moo feebar boobu foofu laa tàmbalee foofu laa bëgg a nekk ma génn ba ma génnee ma wax ak Boubacar Ndour ça va na nga def ma ne ko ça va bien mu ne ma Youssou Ndour moo waxoon nañ la laaj lan moo la dal ba ñëwatoo ci télé bi ma ne ko man de Kouthia moo ma ne waa télé bi dàq nañ ma mu ne ma bon ma ne ko waaw mu ne ma nu mu demee noonu ma ne ko man xaw ma defuma dara damaa jékki-jékki rek mu ne ma télé bi nee nañ da nga vulgaire bëggatuñ la dàq nañ la bu ma ne ma baax na léegi suba 13h di nga am jot ma ne ko waaw mu ne ma suba 13h na nga ñëw TFM au lieu ma dellu ci ña ma doon waxal pour nga xam ne xelu xale mën na jàpp nit au lieu ma dellu ci ña ma doon waxal ne leen réunion bi dañ koy wax bi dañ koy kii ba beneen yoon parce que man damaa am sama doom dafa feebar mais damaa dem au lieu ma def ko damaa génn rek daw dem TFM déedéet ñibbi suba rendez-vous lañ ma jox te waxoo leen dara waxuma leen dara man dama jóge foofu rek daw dem ñibbi sama kër ba ma demee ñibbi sama kër suba jot ma sangu ba set sol sama yére taal sama moto dem TFM wuyu ji Bouba Ndour ma yegg si ne leen dama fi am rendez-vous ak Bouba ñu ne ma ok toogal xaar ko ma toog bureau Dorine Gueye Boubacar ñëw ne ma ça va na nga def ma ne ko ça va bien mu ne ma yegg si ma yegg si ñu toog ci benn fi ñuy defee journal TFM ay weñ moo fa ne woon ñu toog ci ay type mu ne ma affaire bi naka la demee ma ne ko man daal Kouthia defuma dara chaque jour dafa may invité benn kër ataaya ma bañ saa yu ma invité ma wax ko ne ko mënuma dem tey ba benn bés mu invité ma daw mu woo ma yegg sama kër mu woo ma ne ma télé bi dàq nañ la parce que yaa ma gën a xam famille Ndour tak Bouba àdduwu ci ne ma ok mu ne ma soxlawul stress àddina loo gis rek opportunité la mu ne ma léegi dinañ xool émission xale ñu defal la ko ci la ma Bouba Ndour njëkkee créer concept boo xamante ne Bessél Bass lañ ma boole loon mooy tourner émission boobu génnul après ci lañ ma booleeg Aïssatou Diop Fall mu may defaral ay émission pour ma mën a génn ci télé bi def nañ luñ mën pour ma génn ci télé bi xam nga émission boo koy defar day jël temps ñuy tourner rek di teg temps yooyu looloo amoon tourner nañ ak Oumou Sow tourner ak keneen jël yëpp mu nekk en boîte ba benn jour ñu ne ma dafa am benn émission bu tudd Dakar ne dort pas temps yooyu Dakar ne dort pas ñaatam moo ko doon def Ndey Ndaak ak Bessél ñu dugal ma ci Dakar ne dort pas mooy sama première émission bu ma njëkk a def rek réussir ko Mbour laa ko defee suñ koñ naka laa réussir émission boobu Dakar ne dort pas nit ñi naan mais Endo ñëwaat na affaire yi di jël ampleur rek Kouthia xëy génnaat ne waaw temps yooyu maa ngi am copain bu tudd Amoo Diop mu nekk Allemagne sama xarit la yar ma moo Kouthia ñoo bokk benn koñ HLM Amoo woo ñoom ñëpp waa HLM woo Kouthia ne ko mais yow bàyyil kii yaa ngi koy xas di ko wax ay caga te xamaloo ko dara dama def émission bi réussir ko rek temps yooyu maa ngi am benn Opel bu tudd war ngeen ko xam bu rouge bi Médoune benn 2 portes bu rouge la nit ñi di ma tooñ naan ma léegi bàyyi nga moto yaa ngi ci oto ma ne ko waaw man gis ngeen nii rek laay doxee Kouthia rek génn
ñu taf sama oto ci internet bi naan waaw ñu ngi nii ay caga lañ jël favoriser ko jox ko oto ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di def liggéey bu mucc ayib kenn joxuñu dara fii nekk fi cagaa gën nekk fi nit ku baax ay nit ne ma mais lii démentir ko ma ne leen comme ci loxoom laa jaar ba dugg fa du ma démentir. est-ce que moment boobu jéem nga woo Kouthia laaj ko lan moo gën a nekk seen problème ngeen jéem a essayer toog yéen ñaar ngeen waxtaan. man gis nga Kouthia jour bu ma dàqee lu may wax bu dee du dëgg sama yaay fu mu tëdd yàlla naa ko fa fekk gis nga jour bu ma dàqee jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey jii aw ma ko jour bu ma Kouthia dàqee jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey aw ma ko bu dee lu may wax du dëgg yàlla naa fekk sama yaay fu mu tëdd yàlla na ma yàlla rey jour boobu laa gëj a am numéro Kouthia ba jonnos yàlla tey ndax man ku ma def lu metti ma bàyyi la man noonu lay dunde su may ànd ak yow ngor rek la ñuy ànd mais man dekk nga def ma lu metti lu ma teree nelaw man dama lay bàyyi ndax Kouthia jamono ji may dàq metti woon na torop ci man nga génn télé ñëpp commencé laa xam mu dàq la ndax daf laa bëgg a may copain yam nga bañ mu ne ma TFM bëggatuñ la dàq nañ la ci laa gëj a wax ak Kouthia ba tey jii nii te terewul Kouthia dañuy dajale si télé bi fu ma ko fekkee dama naan ko mais père nu mu demee mu ne ma waaw ça va bien Kouthia amul fit suñu bëti ñeent def naa lu ne pour Kouthia bëgg ma ngeen seq jàmm pour ñu seq jàmm ndax man maa ngi xool rek bés bi ma Kouthia indee ca télé ba Kouthia fu ma ko fekk damay ñëw fekk ne ko mais démb gis naa la mais toj man du ma seetaan Kouthia mais fu ma ko fekk dama naan ko mais seetaan mu naan waay dëgg la kay Kouthia du wax ak man fu ma Kouthia bu ma njëkkee gis sax duñ daje te man fu ma séenee fee Kouthia au lieu ma wiiri comme moom nu muy def man damay dem si wetam pour nuyu ko romb man duma ko daw defuma ko dara mais Kouthia fu ma seen daw Kouthia buñ mbëkkantee ci télé bi rek daf ma yéex a gis kon Kouthia moom du sama xarit bokkuma ak moom yoon ci réseau lañ daje bañ dajee ci réseau xàmmeewuma ko gisuma ko kon warul taxaw di ma waxal dara Kouthia bu ngeen seetloo émission bu mu def tudd na ci sama tur man émission bu ma def gërëm naa ko ci nee naa gannaaw yàlla ak yonentu beeg Youssou Ndour Kouthia la loolu même bu dul dëgg ci sama xol dama koy wax chaque jour te Kouthia émission bu mu def rek tudd na ci sama tur maa fi indi ñoo xam ne ci lëndëm laa leen jëlee man Kouthia ci ban lëndëm la ma jëlee ki leen dajale fii muy yéen ñëpp Médoune Diouf la tudd Médoune xam na ma bu baax xam samay mbokk xam fi ma bokk man Kouthia fekkuma ci lëndëm Kouthia daf maa fekk may xale bu jigéen mel ni ma war a mel mu jël ma di ma jàppale am lu lal jàppale bi ba ma demee ba xam ne kii jàppale wu ma te yàlla tax am na lu mu bëgg ma bàyyi ko su saaga daga noonu dinaa ko wax lu metti tey mais du ma saaga ndax ñu baax ak may seetaan ñu bon di ma seetaan tey dafa laal sama xol su waxoon caga rek ma baal ko su waxoon Amina dëmm la ma baal ko mais le fait que mu yeewu naan Amina ak Viviane dañoo mës a marié wu man fii Sénégal ku fi nekk giwin yaa xam man ku ma fréquenté xam ne giwin nga man dama lay bàyyi man Viviane su ma ko xamaloon giwin du ma ànd ak moom barki Seydouna Mouhamed peut-être leneen moo ñu boole am naa droit su ma mënatul a nekk ak yow mais dama lay bàyyi kenn du ma forcer kenn mais man Viviane ci xuloo bi ñu bëree bëri dañuy ñëw waxoon nañ la ko yaay ànd ak ku ne ma ne leen mais yéen kii xamu leen ko man li ma jotee ak moom yéen ñëpp xam ngeen ko mais ay affaire mais kii waa du lu si du nangam ma ne leen man de kii bu dee mës naa koo gis mu laal dorog man yàlla bu ma dajeeg ngërëmu Serigne Touba lu may wax dëgg la de man faale wu ma kenn nit nag su xamee ne nii nga mel nam mel mën na koo nëbb pour mu bañ nga xamal ko kon man xamaluma ko bon moom li may coow yëpp baat yi ma wax TFM du ma tux du ma naan du ma caga du ma giwin loolu yàgg naa koo wax ba may ànd ak moom Viviane loolu sama slogan la man ok yu bëri na voilà da ngeen di dem ngeen xool émission yu njëkk yi ma def sans Viviane mën naa mer nag ndax lu ne ci xol feeñ ci kanam man ku ma xam ni giwin nga man du ma ànd ak yow man je m'en fous ci lu nit doon sama yoon newut ci seen giwin ku nekk giwin ak ku nekk góor jigéen ku baax ku bon man sama yoon newut ci ñoom man xam nga lu ma ñor du man je suis casanière du ma jël sama àddina xañ sama bopp boîte nu mu neexee
xañ sama bopp restaurant nu mu neexee xañ sama bopp ay xarit nga xam ne toog ñu lay waxtaanal nu mu neexee ma tàqale sama bopp ak lépp toog benn imbécile bu mel ni Kouthia di ma yàq man te xamuñ ko ci man. alors sénégalais yu bari dañoo am interrogation ci sa diggante ak Viviane tey mën nañ xam les véritables raisons naam bu fekkee mënoo ci dugg sax au fond li tax ngeen tàkkale leen parce que ñëpp dañu kontaanoon gis la ci wetu Viviane mais le fait que gisatuñ leen loolu bu suscité ay interrogation fii kilifa yi ngeen fi xam yëpp am na ñu si joteeg seen i doom ak seen taalibe waxu Viviane indi wuñu fi. loolu intéressé wu ma mi ngi ci sama gannaaw. li ma intéressé mooy li ma Kouthia def mu metti ma te ma am ay doom ami mbokk am ay xarit. man waxu Viviane ba ma ca paree teg ko ne laa ko teg nee. man damaa bëgg a xam Kouthia xëy na yàlla dina def ñu dem ba daje ci kanamu yoon mu wax ma lu ma yabee ba teg baatu giwin ci sama der bii tem leer ko ne li muy wax ay duul la waxul dëgg day fen. ok. alors ban réaction nga njëkkam bi nga yeewoo gis audio bi di tas. mais sama kër toj na man ba ma gisee drapeau couleur yi dama tiit. LGBT bi quoi. mais man loolu bugguma ko mais ci audio bi ñu ñëw ci ñu leeral. dañoo dégg muy wax ne bi ngay nekk ak Viviane ci tuuma yi mu lay tuumal boobu yaa ngi nekk ci buum di sëy ak sa jëkkër 3 mois nga dem sëyalil Viviane. bon yow loolu xam nga ne sax amul gën a loolu man daf may def reetaan réew mi même giwin yi sax defe naa sëyuñ. yéen da ngeen yéen a bëgg waxtaan. mais xam ngeen ne fii giwin yi fi nekk sax sëyuñ amul benn giwin bu fi takkante. te gis nga yow li nga xam ci giwin rek laa xam ci giwin. da nga koy dégg. doxagoo ba fekk ñaari jigéen yuy sëy. ah li ngay dégg góor jigéen yëpp doxagoo ba fekk benn góor jigéen muy sëy keneen xam dañ koy dégg. mais lu tax man ma war a tuumaal nit yi man en tout cas sama loxo ci kaw. man xaw ma loolu man du ma giwin. te kuy giwin mu leer ma man du ma la fréquenté. ku ci nekk giwin na xam ne bëgguma ko nekk sama xarit bu yeboo nga nëbbu ma ko ndax bu ma ko yëgee. du ma la weer mais dama lay bàyyi. mais ni toll ci accusation Amina Poté am tur am njaboot am ay doom nit ñi di ko seetaan ñu jékki-jékki teg la yenn tuumay sa kaw sa diggante Kouthia yow lan nga nar a def. mais sama diggante Kouthia lu may def lu dul mais yoon attañu mais lii du fawekaay. ok parce que loo xam ne daf ko wax ñu jël drapeau bu ma gën a bañ man drapeau boobu dama ko bañ. man taalibe Serigne Touba laa luy tilimal yoonu murit du jóge ci man. man bañu ma ko ma bañ de. man tey mën nga ma xool duma la neex fii yéen ñu fi daje yëpp du ñëpp laa saf. mais amul kenn koo xam ne ci yéen journalistes yi mën ngeen maa waxal dara. fii nit ñi nëbbaluñ kenn. Sénégal yéen ñëpp ku ci nekk a ngi moytu. ndax bañ sa ayib génn. je suis pas parfait. waaye lii di ay xetu drogue. lii di ay yëfu giwinantu. lii di ay ñu ñàkk fayda am jëkkër am far. ay taxawaalu ñu lay tëddee gauche ak droite loolu du man. fii yéen ñi taxaw ñëpp bari na ñoo xam ne xam nañ ma bu baax. bari na ci ñoo xam ne seen gannaaw caméra lañ ne mais ku leen joxoon micro ñu wax. lii dafa ñaaw. man sama yaay dafa gaañu bàyyi ma ak sama ñaari mag. waaw sama ñaari mag yooyu yaru génn ñu télé waxuñ rajo am seeni njaboot lu tax man ma war a tuumaal seeni der est-ce que xam ngeen wax lu nit lu ñaaw nu mu mën a def ci fameem. fi nga bokk quoi. ku ci génn ñu naan la sa rakk bi giwin la wala sa rakk bi góor jigéen la mais loolu neexul. fii nag kuñ fi wax giwin ak góor jigéen. génnoo défendre sa bopp. xëy na yaa xam lan ngay bañ mu génn ndax fii moom ku taxaw ne duma ñu génne ko. boo ko nekkee dana génn de. fii moom kaay ma wax la. dara mënul nëbbutu. à suivre yaa ngi fii. xam nga lu fi nekk. jàpp ci loxo nit wañ ko ne ko bàyyil mu sedd dafa njaboot. mais fii ku ne am nga archive. man ku ko am génne ko. ok. mais loolu kiñ ko tuumaal génnul xëy na dafa dëgër rek. mën naa am du giwin mais yàlla moo ko may esprit dépassement. te Youssou Ndour mën na dégg lu metti lu ne ci àddina. mais liggéeyam mayu ko mu génn di wax mën na ko muñ. du yow dangaa génn